salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant di leen ziar di am lu ñuy wax si suñu xalaat si mbiru accident yi nag moom jàpp nañ ne dara indiwu ko lu dul ak xamadi gi nag mooy jàppewuma lu dul ñàkk xam beneen bi mooy ak réewande gi nag lu koy indi moom ku xamul moom faaw nga réew donc exemple boo xam ne nii mooy tax tey jii ni ñuy dund tey jii nii si mbiru accident yi ñu koy dund te nag buñ si jugut ku si nekk sa responsabilité la non seulement chaque jour lañu yaakaar ne état bi la bien vrai que ne état bi deful liggéeyam depuis Senghor ba jëm ba fii ñu toll nii kenn def seen liggéey parce que bu ñu toll si dëkk bi nga xam ne bañ toll ñuy confirmer que ne lu toll ni 2000 permis mi ngi circuler si dëkk bi ça veut dire que mooy 2000 personnes yu jàngul dawal fi ñu ko war a jàngee ñi ngi dawal oto wala ñi ngi bëgg a dawal oto mun naa ne 1000 yi of 1500 yi peut-être ñi ngi dawal oto waaye léegi kuy dawal oto te xamoo règlement yi nga xam ne nii moom nga war a def moom nga war a respecter mais loolu kay mooy rey sa bopp reyaale keneen yóbbu sa bopp si accident boo xam ne nii mun nga si jëlee handicap mun nga si lor keneen te si loolu la ñuy dund te loolu nag pour man citoyen bu nekk war nga si jël sa part de responsable te man sama responsable ma xalaat te moom laay def mooy à partir de maintenant ku am permis yaa xam noo ko lijjantee parce que comme dëkkum lijjanti la ñu nekk nit ñi lijjanti nañ ba am te kenn du ko mën a nanguwaat léegi c'est fini donc il faut que nag ñu xam-xam bi nag moom il faut yow mi nga xam ne lijjanti nga ba am sa permis nga def sa effort tamit ba xam ndax tali du caaxaan tali du fo tubaab bi ko defar da ko defar ba pare def si ay règlement yooyu nag képp ku yéeg si tali bi non seulement waxuma la tali bi rek mais mbedd mi ñuy dox sax ku si nekk da nga si am li nga si moom tali bi bu chauffeur yi jàpp kese na ñoom tali bi passager bi si dox mooy nit kiy dox si tali bi la bokk ki fa toog si tali bi la bokk donc ñun ñëpp dañ leen war a calculer te loolu boo gisee dañ koo tënk si ab livre baa ngi nii bien conduire A à Z kii moo bind livre bi nag ku ko bëgg a am mun nga dem si bibliothèque yi Daniel Denève wala nga jënd beneen livre boo xam ne nii mun nga si jàng code de la route da nga koy jàng théorie la ak pratique fii nii théorie bi rek la théorie bi moom li si gën a am solo li nga xam ne nii dafa essentiel loo xam ne nii peut-être war nañ si bàyyi xel mooy signal yi feu rouge yi comme signal yaa ngi nii yëpp ay signal yi nga xam ne nii danga koy mën a jàkkoonteeg si tali bi peut-être nag si tali européen yi la gën a ëppee par rapport ak suñu tali yi mais nag signal yi yëpp waroon na mën a am war na mën a lii tamit agent bu taxaw am na lu muy tekki tali bi niñ ko bindee am na lu muy tekki lu si nekk am na lu muy tekki si livre bi moom naa si joxe cours chaque semaine naa fexe ba def benn cours 15-20 minutes boo xam ne dinaa si wax mbiru code de la route ñi nga xam ne nii am nañ permis mën dawal bu leen neexee ñu yër ko bu leen neexee aussi ñu bañ ko yër ñi nga xam ne nag ñoo xam ne am nañ permis mënuñu dawal ba pare yor seen permis nañ jàng du wees ut xam-xam boo amee xam-xam li ngay def dalay yomb mais di tëñëx yi lor nit ñi loraale doomu aadama yi am na lu ko gën te si livre bi bëgg naa si joxe ñi nga xam ne ni te si olof laa koy joxe normalement livre bi français la mais man si olof laay tekki tableau yépp université yi nga xam ne nii dinañ ko jàkkoonteel beneen bi nag mooy dañoo am mbir bu bees muy autoroute ñi jot a am réew ma yépp ñi jëkk a am permis ba fii ñu toll nii ba jamono ji mujj nii ñooñu ba ñuy jàng oto boo moytu jàngaluñ leen ni ñuy dawalee si autoroute te kon autoroute dañ see war a jàng ni ñuy dawalee dafa am nu ñu siy dawalee kuy yéeg si tali
dafa am tali yi nga xam dafa différent ñett yi rek laa si wax autoroute nationale ak li nga xam ne nii moom la ñuy wax boo duggee si dëkk moom tamit da nga am limite yoo war a dawalee boo génnee si dëkk di dugg si dëkk di génn dëkk moom lañ tuddee national bu fekkee dëkk kese la moom lañ tuddee yaa ngi si biir dëkk bi donc yooyu bu si nekk dafa am limite donc yooyu man dafa jar a bàyyi xel chauffeur bu nekk parce que peut-être li gars yi di wax dëgg la chauffeur yi si ëpp jànguñu nasaraan kon ça veut dire que ne jànguñu théorie mën nañ dawal mais xamuñu ñu si bëri duñu xam tableau bii lii la laaj kon nag loolu tey jii moo tax may xalaat ne jot na ku si nekk dugal si sa loxo du man kese la war ñi nga xam ne am nañ auto école ñoom it nañ def ay vidéo nañ def permettre ñi nga xam ne nii di jàng bi gën a yomb si ñoom ñi nga xamul woon xamuñu parce que nekkul ñëpp am opportunité fay auto école nekkul ñëpp mën a fay auto école donc te dañoo bëgg nañ dawal bëgg nañ liggéey si auto parce que moom mooy yeneen genre uti xeetu liggéey yi maanaam il faut nga nekk chauffeur moo tax ñuy raxas oto bu ñu raxasee oto ba pare mujjee doon chauffeur di jënd seen permis am ko mais ñooñu dañoo nag fa am fu mu ne nii obligation xam kon nag jàngale xam-xam bi képp ki nga xam ne pour man yaakaar nga ne boo waxee dara lu jëm si tali bi ab nit déglu la te jëfee lam la dégloo sauver nga benn personne mais problème bi mooy dafa am ñu xam am ñu xamul te ñu xamul ni ñoo ëpp ñi xam donc ñun ñëpp a nekk si en danger wasalaam ba beneen vidéo naa commencé cours première leçon yi